مرحبًا السلام عليكم ورحمة الله مبكي مانلين دي نيو دي لين زيار أستاذ سولا تاي أمول دادي براون تاي أستاذ سولا أك أستاذ إيران داو نيو وقتان إيران مبالا نيو وانتك مبكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله أستاذ نيو ليفاي أستاذ تاي رنج بغونا وقتانا جيو تي خد نغا لير لان نيو تودي تي خد خمغا ليك ليك يو نغي خد إيران دو من ليك لا ليك wala li ke di xed waaw kay bay dem ba cheikh tanku ginaram ni wala mu gux fondem deg ben jak bu bokul ak jak bi ci koñam salatu li ke ne suñu jak salatu ay li ke ay oustad dafa melni li ke fum dug baxul de ah bu buba nan lay def da ngay fay ñaari wer ya tay lek ñaari wër ngay fay oustaz ñaari wër barna dé amul benen solution wala nga wut jam gorel ko jam oustaz fa lay jëlé jam wala nga wut juroom benn fukk ni 60 personnes yo xamné amuñu nga jox leen ku né ñaari kilo ciép ak genn wal ak fi réemi toll nga xamné ñepp nga joy xaaliss lolu moy don waref wa lutax parce que da nga deg ñu salatu areto ngene suñu jakk salatul mais ana sa jakk inal masajid lillahi jakk yalla mom kon fuñu salato ku doon xëd ci yeen jakk bo deg mu ñëk salatu aretel sa xëd ah lo leerna way taccu len ma oustaz iran way wa oustaz bo doon siqil sa jabar nak ba salatu fekk la ci wa li laaj la rek da jër ay mbëj so doon sekkal sa jabar tay deg ñu salatu arrêté len na fa yem wa oustaz bu fekke dañu continuer nak su ngeen continuer da ngeen fay ñaari wër awa taccu wat len oustaz iran way thank you jerejeuf oustaz ñu lay ja defal bu baaxa baax waxtan wi leer na nañ oustaz iran daw la won ak man oustaz so ñu len di wax dig dajé ba benen yoon inshallah ya ngeen jëf